lislaam xam-xam du leen jàngi téere xam yàlla moo gën a wóor te yàlla amul fu mu tàmbalee amul yemukaay afisu maasinna ani dafaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri ku ko liggéeyal mu def ci moom xam-xam bu newul ci dee ey waay jaam yi yeewu leen yàlla sañ na xanaa Musa Xudar yeewu leen pour yàlla moo bind lu ne te yónne noo ñokku ne maandu war na jaam bu bëgg a raw ngir moo bind lu xel dajul Ahmadoo baatu màggal gi ji moom la siwee safar gi moo ko barkeel jalaw jalaw ji mbégte mi ci moom la xewee li ala seydina muhammadin wa sallim julli ci yonen mindeef mu ne war na la allahumma salli ala yàllaay li feeñ feeñal lu am ci leeram googu la xewal Ahmad ga moo jolli fu ne tas fu ne ca ñaar gi le allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim julli ci yonen minde fu ne war na la jamal jaja mu na jëlaal ci ñaari leer yi la sosoo na mel ga tax ba ñu namu sunu cosaan yàlla la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim julli ci yonen minde fu ne war na la li njëkk a ñëw wàccul feneen fudul fi yow na bee Mawlaya yaa njëkk a bind taaral nu taaru yow yow allahumma waaw salli ala sayyidina muhammad wa sallim julli ci yonen minde fu ne war na la bi nga ne juy lanu ne jee lu bëti xool loxo di laa yow yaa tax ban bi yëngu bu dul sa leer du mën a ne allahumma waaw salli ala rek la xol yi bëggee jooyu ñu sabaatil bañi aar li feeñ ak li nëbbu melawu taaru ba jëm ja moom rek la xol yi bëggee gis jëmam jajar na doxi réew ku ko siyaar ñeena samir ngir payooru gis yàlla la moom rek la xol yi bëggee bu la nuyoo de doo nuyu keneen ndax leeram gaa ngi sa loxo kooko mel ni moom jeex na fee moom rek la xol yi bëggee boo jugee mu yëg sa yite yëg si say yàlla guddal fan yi yàlla wéral jëmm yi yàlla yokk leen yàlla yokk xéewal yàlla yokk teraanga yàlla yokk mucc ak kaaraange yàlla yokk yiw yi yàlla yokk jàmm yàlla yokk kaaraange defal ko siyaada bu saayir siyaada bu daa baati sellal suñu biir sellal suñu bitti yëkkati ñu ba ci kaw téer mu boppam yàlla ngeen nekk jant ci jamono di leeral benn beeg solo yi ba jëf di jàmm kaw su di ci digal fépp fu ngeen fekk lan la mu iblis yéen taal leeru seen daal sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jëm ci leer saatu ci leer nekk ci leer daal di fépp ci dina gën yàlla gërëm ci dana ko jërëjëf Seex Seex yàlla yàlla rafet na kontaan na
yàlla yàlla saa rek baat ñaari ko fa ajo faju mooy ki lay muccal te du la xool moom rek la xol yi bëggee mooy ki lay muccal te du la xool moom rek la xol yi bëggee yéemu naa ci moom jooja waay Sëriñ Saliou benn la ku ko ci xam dimbali manu mu doon Sëriñ Saliou benn la loo ne mooma kii romb loola Sëriñ Saliou benn la li mu defar ci góor yàlla kii Sëriñ Saliou benn la Sëriñ Daawda Sekk jëfama moom rek la xol yi bëggee teewlu naa waxam gis jëmam yëg mbirum Sëriñ Saaliw Sëriñ Daawda dal wan na ma moom rek la xol yi bëggee Sëriñ Cheikh la doyloo jëmam fii la sa cër ne jëlal Sëriñ Saaliw gërëm na la moom rek la xol yi bëggee làquwul te nëbbuwul wuutewul Sëriñ Saliou benn la sell laab dëggal gis jëmam jaar Sëriñ Saliou benn la yërmandeem ji bis bu ne mu wan leen Sëriñ Saliou benn la dem barab ba ñaan mu nangul la waaye ak si jàmm jërëjëf jërëjëf su ma turandoo ah dama daanaka dégg naa laa gis daanaka Sinja dëgg la jërëjëf Diouf yàlla barkeelal la kontaan loolu si yow di nga sant dina gërëm ngeen ñëpp borom bi amee fay yàlla na la fayal yéen barke alquran kontaan nañu lool si yow ndax ndaw lu am fit te di waxe xam-xam ndaw loolu daa mot a ñaanal yàlla ndaw lu am fit te di waxe xam-xam te mu seetlu loolu wax dëgg ko yàlla ñoom lay sant bu baax di dëkk waaye rek la ma tey tey jii si kanamu sa njaboot moom man ak moom ah démb la tey door a ñëw te yéen tànk yooyu wax dëgg yàlla moom laaj jàpp naa ne tey jii moo leen koy seetaan YouTube du dégg mukk sa waxtaan ne ceeb amul kenn kuy déglu sa waxtaan ne ceeb teg nga ko si yoon teg nga ko si xam-xam yàlla mi amee fay yàlla la fayal boppam parce que doom daal kontaan nañu lool ko doon lool wala dëgg waaw Babacar waaw dëgg la kay mooy jubal kon bu boobaa lu la war yow mu yore xam-xam partenaire rek fadakir fa innama anta mudakkir wasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar wa yuhasibuhu Allahu hisaban inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum nit ki xam ne fàttalikat nag mooy wax ju ñagas wala wax ju ñaaw te bëgg a jariñ kenn du jariñ wante jërëjëf di la loolu dal ñu ñëpp nag laa koy séeréer ñu ñëpp nag laa koy séeréer jërëjëf kontaan naa lool borom bi fay ñu yaa rabbi yaa si wala ko si yaay wax Islam xam-xam du leen jàngi téere xam yàlla moo gën a wóor te yàlla amul fu mu tàmbalee amul yemukaay afisu maasinna ani dafaatiri fala takun alxidmati bi faatiri ku ko liggéeyal mu def si moom xam-xam bu newul ci dee ey waay jàmm yeewu leen yàlla sañ na xanaa Musa Xudar yeewu leen pour yàlla moo bind lu ne te yónne noo ñokku ne maandu war na jaam bu bëgg a raw ngir moo bind lu xel dajul Ahmadou baatu màggal gi ci moom la siwee safar gi moo ko barkeel
nelaw jalaw ci mbégte mi ci moom la xewee li ala seydina muhammadin wa sallim julli ci yonen mindeef mu ne war na la allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim julli ci yonen mindeef mu ne war na la yàllaay li feeñ feeñal lu am ci leeram googu la xewal ak mat ga moo jolli fu ne tas fu ne ca ñaar gi leer ربنا لا إله إننا salli ala seydina